asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen ngi seen canal Galsen Tube la chaîne de youtubeur vidéo yi ki lañ koy defal Pape Mor loolu ñu leen koy defal en wolof ñuy ziar waa communauté Galsen Tube waa YouTube solution waa Facebook business pro ñu leen di ziar ñoom ñëpp voilà j'espère que ñëpp a ngi si jàmm voilà xam naa nag émission bi ñu doon def tey fële ca Africa 7 muy CNM Africa 7 parce que dañoo fusionné Kàngam suñu xarit voilà suñu partenaire invité woon ñu si émission boobu muy première émission bu mu war a def ci télé boobu mu taamu ñu si invité ñu pour ñu dalal ñu foofu pour ñu waxtaanee rek gën a vulgariser yi nga xamante ni yàgg nañ ci wax voilà muy affaire business internet monétisation YouTube voilà. ñu koy remercier bu baax ci invitation bi voilà di ko ñaanal réussite ci chaîne bu bees boobu nga xam ne fa lañ nekk léegi di fa liggéey invitation bi ñu amoon Walfadjri moo ñu fi invité woon Petit Déj Defar TV itam mu nekk télé Tonkara bi moo ñu fi invité woon Sénégal 7 tamit moo ñu fa invité waat tey voilà xam naa nag diggante bi sax am na ñu ma fi defoon ay invitation mais dañoo xawloon am temps mais moom comme vraiment dafay jàpp ci liggéey bi pour vulgarisation bi moo tax des fois sax mu am émission am daf ñu koy yee xam ne dañuy obligé accepter ko parce que xam nañ li tax mu koy def moom objectif am dafa nekk pour liggéey bi ñuy liggéey mu fës ñu bëri mën ci jot waaw te loolu ñu ngi koy ci remercier bu baax a baax di fàttali itam di remercier El Hadj parce que sañse bi ñu fa yóbbu woon tey El Hadj moo ñu ko joxoon ñu ngi koy fàttaliku voilà moo tax sax ma taamu ko yóbbu ko ci émission boobu voilà parce que comme ni ci YouTube la ma ko nit joxee ñu invité ma pour mu wax ci YouTube moo tax ma taamu si sol lii comme émission bi ñu soloon defar kii yéere bi ñu soloon defar TV émission bi passé même chose la El Hadj moo ñu ko joxoon tamit mu boole woon ko ak bii ba léegi ñu ko si remercier di ko ñaanal yàlla mu defal ko barke voilà. léegi nag xam naa li ñu ciy wax mooy vidéo yi nga xamante ni def nañ ko ci chaîne yooyu tamit képp ko si mën a partager nga koy partager surtout TikTok parce que bu dee YouTube bi sax xëy na voilà mais si réseau TikTok yi ko ko mën dugal tam nga koy dugal partager ko parce que li ñu ci jublu du dara lu dul maanaam maximum de jeunes xam naa mënuñu fexe ba ñëpp moom nekk ci YouTube di monétiser parce que tamit am na yoo xam ne moom boo ko bëggee jéem sa doo ko mën voilà loo wax tamit dina am ñoo xam ni duñ ko def mais maximum de personnes mën a profiter ci monétisation YouTube loolu mooy suñu objectif te objectif boobu tamit bu ngeen si jàppee dina am mooy kenn ku si nekk vidéo yi ñuy def soo ci mën dakkay extrait di ko partage sa Instagram di ko partage sa TikTok et cetera di ko def statut sa WhatsApp loolu dina gën tax li ñuy def gën a tas voilà loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax voilà méga nag formation muy Golden Tube wala bokk formation bi sax tur bi xam naa dinañ ko tëggaat parce que dañ ko bëgg a def tur boo xam ni formation la boo xam ne moom ci janvier lañ ko bëgg a lancer incha allahu rabbi janvier 2025 formation ba bëgg nañ képp ku ci dugg juróom-benni weer di nga commencé di gagner 500 000 francs CFA par weer di nga ko commencé di gagner par weer voilà loolu mooy objectif bi parce que formation la boo xam ne du bokk ak formation yi ngeen xam ci internet du bokk ak formation sax ñun ñi ñu daan def parce que beneen style formation la beneen niveau la ci YouTube. parce que YouTube plus ngay dem plus ngay am expérience plus ngay def ay recherche plus ngay jënd ay formation plus ngay découvrir yu bees yooyu yëpp nag la ñu bëgg a def benn condensé benn super wala méga formation boo xamante ni képp ku ci duggul da ngay réussir moo tax formation boobu du ku ci bëgg a dugg ñu dugal la déedéet koo xam ni pare woo pour réussir ci YouTube formation bi duñ la dugal boo jëloon 1 million teg ko ci table dama bëgg a dugg ci formation bi duñ la si dugal. parce que formation boobu dafay ànd ak sélection maanaam dañuy sélectionné ñi nga xam ne ñoo ci participer parce que dañuy bëgg ay nit ñoo xam ni liñ leen jàngal dañ koy pratiquer formation bi du mel ni comme formation gratuite def Galsen Tube ku mu neex suivre ku mu neex pratiquer doo pratiquer da ngay dugg ci groupe Galsen Tube bi te fekk formation yi ñu def gratuitement chaîne bi seeraanoo ko comprendre nga voilà duñ ko def tam comme formation YouTube solution bi mooy ku bëgg a dugg rek ñu dugal la jeex na après nga suivre nga bañ suivre sa problème déedéet formation bi képp comme doo suivre doo ci dugg waaw parce que kuñ ci dugal dañ lay topp ba xam yaa ngi appliquer li ñuy jàngale voilà parce que boo ci duggee da nga war a am résultat obligatoirement voilà pour confirmer ñun li ñu wax da nga war a appliquer pour dëggal li ñu wax loolu nag pour mu am ñiy dugg ci formation bi day am suivi dama leen di suivre voilà kenn ku si nekk ndax yaa ngi créer ay chaîne ndax liñ la jàngal yaa ngi koy appliquer ci chaîne yi ndax yaa ngi dugal contenu ni ñu la ko waxee ndax yaa ngi koy defee ni ñu ko waxee ndax yaa ngi monter contenu ni ñu ko waxee day am suivi ku nekk étudiant bu nekk dañ lay suivre loolu nag du formation bu ndaw moo tax kenn ku si nekk bu yoboo nga préparé ko voilà incha allah rabbi dina nekk super méga formation YouTube boo xam ni kenn mësu ko gis fii ci Sénégal incha allah rabbi voilà
léegi nag li ñu gën a doon mooy mu nekk loo xam ni gouvernement Sénégal ñoo koy jël en charge bu ko defee ñu sélectionné 1 million de jeunes yoo xam ñoo ciy participer pour mën a réussir su loolu mënul nekk tam ñun dinañ ko lancé ñi nga xam ne jaral na leen ñu bëgg si dugg ñu dugal ci seen bopp pour mën a réussir incha allah rabbi voilà loolu mooy li nga xamante ne bëggoon nañ ko wax avant ñuy wax ci courrier AdSense yi. courrier bi nga xam ne moom moo jiitu ci courrier yi moom mooy Bouvangi Kinshia Irmel voilà moom moo si jiitu moom courrier am ñëw na. Souleymane Abdoulaye Mbeng sa courrier AdSense ñëw na. Ousmane Balde sa courrier AdSense ñëw na ak Son-Ibou Diop sa courrier AdSense ñëw na. Cheikh Ibrahima Ndiaye sa courrier AdSense ñëw na. Moustapha Diop sa courrier AdSense ñëw na. Talla Fall yow tam sa courrier AdSense ñëw na. bu mujj bi mooy Baye Massayer Sill sa courrier AdSense ñëw na. loolu mooy courrier AdSense yi nga xamante ni ñëw nañ fi mu nekk nii comme ni ngeen ko gisee courrier AdSense heure bu ñu ñëwee rek voilà ñu def ci vidéo seen ay borom mën koo récupérer ngeen bàyyi xel baax formation boobu képp koo xamante ni da nga bëgg a jël YouTube au sérieux da nga ko bëgg def liggéey comme man ni ma ko defee liggéey formation bu na nga ko xaar te bu ñëwee maanaam na nga si dugg koo xamante ni fu mu nekk di même bu jaree nga condamneel ko fii ak janvier condamneel ko dajale dugg ci parce que képp ku ci dugg maanaam yow après ñi ci dugg après laay bàyyal ñuy defal ay vidéo di defal seen bopp témoignage bu ko defee ñu koy partage ci Galsen Tube voilà ku dugg ci formation bi def ci 6 mois dinañ la wax nga def vidéo témoignage lan nga gis ci formation bi lan nga ci jàng ak bi nga appliqué yan résultat nga am vidéo yooyu témoignage yooyu ñu koy dugal ci Galsen Tube incha allah kon loolu xam ngeen ni façon style formation la boo xam ni mosoo leen ko gis dinañ jël suñu temps bi yëpp def ko ci parce que ñi ci dugg dañuy bëgg ñu réussir moo tax formation bi dañuy tànn ñi ciy dugg képp koo xamante ni amoo volonté dëgg dama ne la boo yoroon 10 millions ne dama bëgg a suivre formation bi dama ne la doo ko suivre parce que boo ma joxee sa 10 millions amoo résultat da nga ma yàqal sama formation voilà te formation objectif liñ ci objectif bi dëgg mooy ñu am par exemple benn junniy nit boo xam ni ñoom ñëpp suivre nañ formation bi ñoom ñëpp ñi ngi fayeeku 1000 euros par weer minimum ñu nekk ay nit ñu réel ñuy nekk fi dëkk bi di dox voilà loolu bu ko defee lan lay indi voilà lan lay indi maanaam 1 million d'euros wala 1 million de dollars yoo xam ni chaque weer ñun assuré ni chaque weer maanaam Google mi ngi ko jël jox ay nit yoo xam ne ñoo leen formé mu dugg fii ci dëkk bi deetul nekkati maanaam ay capitaux yu génn mais ay devises yu dugg la xaalis bi lañu bëgg muy jógee Google di dugg fii lu baree au lieu que xaalis bi di génn fii di dem di jari ay ceeb ak ay mboq mais dañoo bëgg dem xaalis bi di dugg fii di jóge bi di dugg parce que dëkk xaalis biy génn su ëppee xaalis biy dugg dëkk boobu développement am day yéex voilà xaalis bi nga xamante ni moom mooy dugg ci dëkk bi dafa war a ëpp xaalis biy génn mais malheureusement Sénégal ba léegi xaalis bi génn moo ëpp ndaxte yu bëree bëri dañ koy importer di ko jëndee si dëkk tubaab bi ak Chine ak et cetera loolu moo tax xaalis bi génn dafa bari xaalis bi dugg néew ñun nag dinañ def lu ñu mën pour appuyer ci balance bi pour xaalis bi dugg gën a bëri incha allah rabbi te ci luñ mën lañ koy defee muy YouTube. voilà si projet Sénégal 2050 gis naa gouvernement ci affaire électricité ñu def nii prix bu gën a tuuti ci courant mi ngi jar 110 francs kilowatt loolu lay jar. léegi bëgg nañ bu ñu nee ba 2050 kilowattheure bi di jar 60 francs man loolu yaakaar naa dafa tuuti war nañ ko dafa bëri war nañ ko wàññiwaat parce que kilowattheure man jàpp naa ne mën na jar fii Sénégal juróomi dërëm courant mën na nekk gratuitement Sénégal mais bu ñu ko defee gratuit du baax parce que dañ koy yàqate parce que robinet mbedd yi amoon na fi nekk gratuitement ñu koy yàqate loolu moo tax gratuité baaxul dëgg loolu je comprends mais nag kilowattheure mën nay jar juróomi dërëm waaw juróomi dërëm mën na koy jar loolu de fii ak 3 ans mën nañoo def stratégie yoo xam ni courant kilowatt bi juróomi dërëm lay jar te loolu techniquement c'est faisable voilà yal na yàlla may gouvernement bees bi capacité ñu mën a réaliser loolu yëpp ci barke Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu leen di ñaanal réussite parce que seen réussite xam nga tamit politique daa nekk lu garaaw soo contre nit rek da ngay bëgg mu échec pour après yow nga mën a ñëw am argument yoo ko daaneel pour toog te bu échecgee day yàqal dëkk bi moo tax politiciens yi nekk ay patriotes bëriwul de politiciens yi nekk ay patriotes dëgg bëriwul boo nekkee patriote dëgg même nit ki boo farul ak moom su fekkee bu amee problème mu nekk problème mu réew mi su amee réussite mu nekk réussite réew mi da ngay bëgg mu am réussite même boo ko farul voilà te loolu du lu yomb waaw ñaari ñiy def politique yow bu ñu àndul ak yow dañuy bëgg ngay am échec rek pour après ñoom ñu mën a ñëw te waa ji moom moo yor réew léegi jomaay bu échecee léegi yaa xayti est-ce que ci jomaay lay yem voilà man mi fii ma toog nii sama kër gi wax dina ma fekk voilà même moo tax même bu ma farul jomaay dama ko war a ñaanal mu réussir ma jàppale ko pour mu réussir
léegi nag après ci côté politique moo ko farul bañ koo faral loolu ba nekk gis bokkuma ak moom gis-gis bu la neexee bokkuma ak Amadou Ba gis-gis bu la neexee bokkuma ak Idrissa Seck Macky Sall ku mu nekk nga bañ a bokk gis-gis waaye intérêt national bu taxawee Sénégal yëpp dañoo war a xool intérêt national mais malheureusement politique bi dafa tax nag nit ñi intérêt parti la ñuy xool mais duñu xool intérêt national ma daal doon naa bëgg nit ñi jiital réew mi que jiital parti waaw parce que réew mi moo ëpp njëriñ réew mi moo ñu mag ñun ñëpp judd nañ fekk fi réew mi te dañuy dem bàyyi fi réew mi te après biir fii la ñuy suul ci biir réew mi voilà suñu doom suñu sët ñoo koy dëkkee kon nit ñi war nañoo gën a bàyyi loolu ci xel jël politique bi def ko ci ginnaaw jiital économie réew mi parce que koom-koomu réew mi mooy priorité mais malheureusement nag mbubboo patriote yomb na mais nekk ko dëggantaan ci sa biir xol ci sa biir xel waaw loolu du lu yomb nag waaw mais wax ko nag moom yomb na malheureusement voilà ñun daal ñi ngi ñaanal képp koo xam ne da nga am responsabilité ci réew mi te boo ci amee problème rek dina am ay sénégalais yu ko yëg yàlla na la yàlla defal réussite voilà ci barke yoon sallallahu alayhi wasallam ñëpp ñi nga xam nag képp koo xam nag da nga yéene Sénégal musiba yéene woo fi jàmm voilà yal na yàlla fóot sa xol ak sa xel mi wëlbatiku ba nga yéene jàmm di dox jàmm di wax jàmm voilà kon gars yi jàmm ak jàmm ba beneen vidéo insha allah rabbi jërëjëf. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough